asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal xaq di leen baalu xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daare ni di ko sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént li ñuy tuddee maanaam grade wala décoration wala ay étoile loolu nag dañoo ñëw ci gént yi ñu def ci jàngat nga ne décorer nit pour honorer ko ci liggéeyam wala ci taxawaayam jaarale ko ci ay médailles yoo xam ne dañ ko koy takkal loolu nag mën naa nekk civil mën naa nekk nag koo xam ne du civil boobaa koo xam ne du civil moom grade lay tudd ndax nit ku nekk ci ak dundam rawatina ci fonction yu muy occupé ak bu mën a doon mën naa am ay grade yoo xam ne ay échelon yoo xam ne moo koy jéegal te loolu la ñuy tuddee ay avancement bu ko defee nag échelon yooyu ngay avancé muy nuru grade mooy tax nga mën a yokk ci sa liggéey ak am ci beneen taxawaay boo xam ne amoo ko woon du mel ne ay xeeti salaire ak yeneen kon loolu mën nañ koo dégg ci grade kon grade kilifa mën na koo takkal ko ràññeeku ci mbir moo xam civil la moo xam militaire la ci corps militaire yi loolu nag ci fànn yëpp lay am moo xam ku dem indi ndam comme niñ koy faral di ko gisee wala koo xam ne dafa ràññee ko ci xam-xam niñ koy faral di ko gisee am na nag ñu gën a xame ci wàllu grade lu mel ni corps militaire nga xam ne bu dee gendarme lieutenant colonel adjudant chef wala bu dee lu mel ni douane nga xam ne ñaare seeni kii ci ëpp ci ay concours lay amee xam ne ci yoo xam ne ci concours lay amee ci ëpp lu mel ni agent de constatation contrôleur ak inspecteur bu dee lu mel ni police moom it foofu demee lu mel ni gardien de la paix brigadier chef et major kon boo demee ba tey ci corps armée lu mel ne armée de terre ñoom it am nañ seeni garaati bopp armée de l'air ak armée de mer yooyu yëpp ay xeeti garaat la yoo xam ne garaati àddina la ak yeneen yoo xam ne sax mënu ma ko lim fii am na nag reconnaissance yoo xam ne sax moo ëpp ndax bari na ci nit ñi yoo xam ne décoré wuñ leen te ñëpp gis nañu seen jëf ci askan wi moo xam ci wàllu àddina ju ñuy doxal rawatina nag bu dee ci nit diine yi moom ñaare la ci ëpp sax néew na nga gis kilifa ak diine ñu koy décoré ci wàllu àddina waaye mbooloo mi moom peuple bi dana xam taxawaay bi nga xam ne moom am na ci ak tolluwaay bi loolu nag xeeti grade la yoo xam ne maanawi te cëpp sax bu dee nitu diine ñaare décoré yàlla la ci seeni jëf boo ñëwee ci grade ñuy tuddee al awliya nga xam ne ay nit yàlla lañ ñuy tuddee wali wi ndax am na maqaama ñuy tuddee tolluwaay am na rotuba ñuy tuddee lu nuru ay grade ndax ki nga xam ne dafa namm jëm ci borom bi subhaanahu wa taala ci jamono bi nga xam ne mi ngi def ay gëstoom ak i jaamu yàlla mu ngir egg ci borom bi subhaanahu wa taala
yooyu nag ay yoon la yoo xam ne bët bu set ak ay jëf yoo xam ne bët bu set ki nga xam dafa na moom jëm ci borom bi subhaanahu wa taala ak ay tolluwaay yoo xam ne da koy nemmiku yooyu nag day ànd ak xam-xamuk baatin ak sha'air ash-sharia al-islamiyya mooy yi nga xam ne mooy diine lislaam moo koy boot wala boog mooy doon ndey ji sax ndax laa yutaxaqaqu illa bi sharia li coow li bari nitug yàlla ki moom mooy ki nga xam ne mooy dëggal sharia borom bi subhaanahu wa taala dëggal koo xam ne day boole dëggalug biir ak dëggalug biti booleeg rafetal ko loolu rek mooy suufi li coow li bari mën ko tënk foofu bu dee maqaama yi nga xam ne tënk nañ ko ci ñaare suufi yi nga xam ne faaw danga cey jaar lu mel ne at tawba te mooy tuub tawbatul xusuusi ak alwara sàmm ak azuhudul ak dëddu maanaa sa xol denc dara lu dul yàlla ak alfaqru nga ñemee ñàkk ngir borom subhaanahu wa taala ak sabru ak muñ koy wax nag mooy muñu biir foofu lañ ci jublu wax ñu muñ nit def la dara nga muñ ko waaye am na muñ gu gën a kawe loolu muy muñ sa xol mën a muñu biir ak tawakkulu wéeru ci borom bi subhaanahu wa taala biir ak biti ak rida loo xam ne borom bi def na ko nga nangu ko ci sa xol nangu bu wér-wér léeg-léeg nag ci ab doxinam moom ki nga xam ne murid bi nga xam ne dafa namm jëm ci borom bi subhaanahu wa taala léeg-léeg maxaam yi ma tudd léeg-léeg lu mel ne ay xaal dikkal ko ci xaal nag du dara lu dul borom bi subhaanahu wa taala ay wàccuwaay yu muy wàcc ci si jëmm wala ay melo yu muy rotal ci sa jëmm nga xam na melo yooyu waxtu wu duggee waxtu wuy ñëw doo ko mën a delloo doo ko mën a téye waxtu wuy demit waxtu wu waree demit moom it doo ko mën a téye loolu ñu tudde xaal bu dee maqaama nag mooy nit ki murid bi ci boppam nga xam ne moom moo koy jëf ci jëfam la koy amee kon yaari xaal yooyu nga xam ne ruuxaani la ay leer la léeg-léeg dañuy daje muy almaqaam ak alxaal kon alxaal nekkul lu murid bi mën a delloo wala loo xam ne moom moo koy waajal buy waree ñëw moo xam nag ci xaala bu mu ko fekk mbégte wala njàqare wala li ñuy tudde alxamdu ak albastu wala ci yeneen melo loolu nag bu demee ba yàgg ci yow ba sax ci yow ba nga miin ko ba nga xam ne léegi xaal boobu bu dikkati ci yow day mel ni danga koy maîtriser su boobaa du doon xaal waaye mooy nekk li ñuy tuddee maqaam léegi tolluwaay la moo tax ñu ne al axwaalu mawaahib wal maqaamaat makaasib bu dee ci rutuba yi nga xam ne léeg-léeg nga koy dégg sufiyanke yi di ko wax loolu nag lañ koy mën a dégg mooy rutba yooyu daraja yooyu naka jekk nag amoon na ba yàlla sàkkee wàllu yi rek ak nit ñu baax daraja yooyu am na waaye nag di ko teqale ay tur boo tollee fii wala boo amee daraja sàngam nangam la boo amee daraja sàngam nangam la xañ na jamono yooyu yu jiitu jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xañ na tur yi ñu ko tudd tey amutoon waaye nag jëmmi daraja yooyu moom amoon na waaye xañ na amutoon ay tur ki ñu wax Abu Bakar al-Kitaani boo ñëwee ci fil qarni rabia maanaam ci
4e siècle ci hijri xam ne day tolloog al ashir 10e siècle ci miladi moom moo ko teqale indil ko ay tur comme ni ngay dégg an nuqaba ak an nujaba ak al budala ak al axyaar ak al umda ak al gaws ak al sayahun tur yi ki ñu wax Abu Bakar al Kitaani moom moo ko teqale ci rotabul awliya nga xam ne ku ci nekk daraja ja nga toll daraja sàngam la tudd daraja sàngam la tudd ki ñu wax waliyu mag wi ñu dox Abu Talib al Makki nga xam ne siiw na lool ci tasawuf moom nag ci mujjantal al xarnu rabi al hijri maanaam ci même siècle bi moo ñëw dool ci li ñuy tudde al xutbu ak al awtaad ak al abdaad waaye li ma la waxoon rek rutba yi moom naka jëkk lu am la lu mel ni comme xam-xam yi nga xam ne bu njëkkoon am na waaye ni ñu ko teqalee léegi nga xam ne day nekk teqale wu leer barab boo toll nga xam ne tur wi nga toll boobu amutoon waaye jëmmi jëf ji moom ak jëmmi tolluwaay yi amoon na doon na xam-xam mooy dox ba egg foofu loolu na nga ko déggee noonu kon mbokk yi léegi lañ bëggoon a teqale rek ci li ñu tuddee grade wala rutuba incha allah ci beneen jataay danañ la may ci ay géntam nag yoo xam ne yu mat a takk la yu mat a xam na rawate nag ki nga xam ne day liggéey tur yàlla mu man koo xam ci tolluwaay yooyu incha allah waaye nag loolu ci beneen jataay lay doon bu ñu ko yàlla mayee subhaanahu wa taala muy xaaju ñaareel bi kon ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati bokk na ci li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi